Ahmed Khalifa Niass de li muy wax xam-xam la waaye nag xam nga xam-xam moom nit ki bu ko waxee te concerné wu la mun nga koo xeeb waaye man mii takk jabar te liñ de meelaguma boobu ba léegi jàppal ni bu ne allahuma la ko sump lekkuma tàndarma soxlawuma succion naani may café yow laay dogo. yow kay may ma rek ma lijjanti sama cin bi su ma paree ñu ràcc. cin bi lu si ne. cin bi balaa muy tànn. cin boobu nag. cin bi xooñul de. wuyu ma may ma tuuti ma zéro cin bi zéro waale la yow. bàyyi cin bi xooñul man mi maa xooñ. waaye bàyyi ko cin bi waay. wuyu ma nag modéré salaga dañoo nekk ci ramadan. Ahmed Khalifa Niass nee na mun ngaa dogoo sa jabar kat. waaw wax ma la yow noonu bëri ci yow. bari pexe nee naa la kilifa day am ay pexe. kilifa day am ay pexe. dëggoy am ay pexe. pexe nit bu ne amul pexe. bi nga ne ma maa ngi ñëw gëm ma ko. maa toog nii nag fii may waxanteeg yow. ak kañ ñoo bon. damaa gerte ñii bon nañ. noonu nag. ana mère bi. bàyyi ma soora ma fa maa nga fa di ànd ak ñoom xaar mbay ma jaaga ak naan Sorano. may ma fay sama gaz bi tey ndogu plus dama lay yëfal nga lekk ba suur plus tey danga naan plus. wuy ma may ma dem fay gaz bi ndax ñëw jàkkaarloo. yéen na defal tey loolu ndogu plus la ñu ndogu. ay lii man kay wax naa la nee naa la ma xooñ ba yàqu wuy sama ment la zone bi ku ma ko bëgg ku ma ko kooku ñii ñan la bismillah jàmm. monsieur Tafa. waaw li nga def nii la nga ko mënee. mais chef man fii c'est ma maison. li nga def nii xam nga ne mën naa see ñaax sama liggéey. waaw lii la nii yëpp. wax ji du luy bëri jubal ñu dem kër ga. non man fii sama kër la wuy ma taxawal. mais kër wuy ma yow ñu kan moo leen man xaw ma ku leen woo. man xaw ma même l'essentiel man mais chef mais war ngeen xam ne man sama déclaration générale ma def kër gi boole naa ko. mais lii la la mais yow ñu koy yóbbu. Boubacar yow ni nga ragalee koor. xool ka rek sa kanam gi nii. waaw Boubacar yow li nga takk ni nga mel ne fecckatu jëmbe yi. daal Boubacar. waa kay Boubacar wàcceel ma kii. café. waaw wàcceel ma café. wàcceel ma meew. waaw defal ma suukar. defal ma saucisson fromage gruyère. defal ma ci boisson. waaw defal ma corned-beef. defal ma thon. waaw mayonnaise. waaw def ma mayonnaise. léegi so def nga kii fromage gruyère. waaw baax na waaw. waaw kay léegi xoolal. Tafa mee ñu barricade. li jeex na ba pare. léegi ñu bàyyi ka incha allah def nañ kii boobu xamu nu mu tuddati sax léegi nit ñi sax ñu ngi dugg këram di ko seeti. xam nga li ko dese bareetul. waaw léegi moom suñu dindee barricade bi rek man incha allah naa leen di xaas bi loolu du problème. lépp la mën a problème daa génn. yow patron bi lu xam na ma yow tamit. patron daa génn ma du ma leble moo tax. aji yow kii ñàkku kersa yow. waaw patron daa génn moom waaw patron daa génn du ma leble moo tax waaw waaye beneen yoon incha allah. ay waay ay man Boubacar mi ñàkk na kersa de. non patron moo génn rek patron du nangu ma leble moo tax. kii xool ko mu mel na pël buy cuub. waaw